salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi kon ñu ngi ci suñu émission bi nga xam ne mooy émission bi njëkk bi ñu tuddee ala madubatil Qur'an ñu ànd ko ak suñu cheikhuna Cheikh Ibrahim Khalil Lo kon cheikhuna bismillah tafaddal ñu ngi lay déglu ci jotaay bi njëkk ci ala madubatil Qur'an bismillah tafaddal. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala mbokki jullit yi xam ngeen ne mahabbatullahi subhanahu wa taala muy am cofeeluk suñu borom tabaraka wa taala ak mbëggeelam ci ab jaam mooy dayob loo xam ne ab jaam dana ko sàkku ndax su ko xasee am lépp loo xam ne lu mu bëgg la ci lu baax dana ko am waaye lépp lu mu ragal itam dana ca mucc mbëggeel googu nag suñu boroom tabaraka wa taala tudd na ñeenti mbir yoo xam ne dana tax jaam bi am ko la ci jiitu mooy mu saxoo ak tuub inna allaha yuhibbu at-tawwabin suñu boroom bëgg na ñi nga xam ne ay tuubkat lañ fuñ toll ñu ngi tuub fuñ toll ñu ngi jéggulu suñu borom tabaraka wa taala di ko tuubal ñaareel ba ñi nga xam ne fu ñu toll dañuy jéem a laab ci seen xol laab ci seeni cër laab ci xol mooy xol bi laab ci weddi yàlla ak bokkaaleeg yàlla mu mucc ci naaféq mucc ci sikki sàkka waaye mucc ci mboolem melokaan yu ñaaw yi coxar kiñaan rëy aaw ak mbañeel ak bëgge ak nay mboolem melokaan yoo xam ne yu rafetul la jikko yoo xam ne yu rafetul la mu fexe ba ab xolam laab ci te borom bi ne wa yuhibbul mutatahhirin waaye itam di laab ci aw yaramam fa mu toll di taqoo ak laab ci am njàpp wala cangaay di fa mu toll kem kàttanam muy taqoo ak laab loolu ku ko def da nga am cofeel ak suñu borom moom la naan fii rijaalun yuhibbuuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin ñetteel ba nekk koo xam ne nag kuy toroxlu la kuy wàcce boppam la kuy ñàkk rëy rëylu la ci digganteem ak mbokki jullitam ak cër bu ko yàlla mën a cëral nag ci xam-xam ci alal ci daraja ci ay at ci tedd nga ak fu ko nit ñi mën a teg loola moom nit ñaa ko fay teg waaye moom du fa teg boppam jullit ñëpp ay nawle la leen di jàppe ay mbokk la leen di jàppe moom la borom bi naan fa sawfa ya'ti llaahu bi qawmin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin alal mu'minin aizzatin alal kafirin ko wan gannaaw diine ji de yàlla dana fi andi nit ñoo xam ne ñoom yàlla bëgg na leen ñu bëgg ko da nga ciy dégg ne ko ndeke bala ngaa mën a bëgg yàlla day fekk yàlla bëgg la ba noppi bëgg yàlla ñëpp a koy woote woo koo wax mu ne bëgg naa yàlla waaye bëgg yàlla ga balaa mën a wér day fekk yàlla bëgg la ba noppi yàlla bu la bëggee moo lay bëggloo boppam yuhibbuhum wa yuhibbunahu la ko waral nag azillatin alal mu'minin dañuy wàcce seen bopp seen digganteeg ku gëm yàlla waaye nag dañuy ñàkk a wàcc seen bopp ñàkk a toroxlu ci kanam ku weddi yàlla ak lu mu mën a am ci daraja ak lu mu mën a am ci alal ak fu mu mën a egg ci àdduna ñoom du tax ñuy suufeel seen bopp ci kanamam aizzatin alal kafirin ñeenteel ba yujahiduuna fi sabilillah dañuy jihaad ci yoonu yàlla jihaad nag mooy li nga am ci effort lépp nga di ko def ci diine ngir lu jëmale diine kanam di ci def sa alal di ci def sa waxtu di ci def sa xam-xam di ci def daal mbooleem loo am nga di ko ca def ci diine di ko defal diine di ci sàkku payeek suñu borom tabaraka wa taala ngir lu jëme diine kanam lu ko gën a saxal lu ko gën a leeral loolu jaam bi da ko war a warloo mooy almujahada gannaaw boo jihaateeg sa bakkan nag ba bi sa bakkan bi bëggoon a dox sa digganteeg yooyu nga jihaat ak moom waaye di jihaat itam
ndax du jihaad du fuñ ko waxee rek mooy jël ngànnaay di xeex dëgg la loola bu demee ba laaj ko ca la bokk waaye nag mooy yulli say effort sa kattan yépp nga sotti ko jox ko lislaam ngir lépp lu ko jëmale kanam kon daal ñeenti mbir yi mbokk yi muy di saxoo ak tuub muy di saxoo di jéem a laab ci sa xol di laab ci say cër di saxoo itam di toroxlu di wàcce sa bopp sa digganteeg say mbokki jullit waaye di saxoo itam sa effort yépp nga di ko def ci lislaam nga xam ne sa soxlay bopp moom aw des lay doon waaye li nga am lépp lislaam nga koy jox lu borom bi naan wabtaqi fii ma ataaka allahu daaral axira wala tansa nasibaka min ad-dunya mboolem lu la yàlla jox rek sàkkoo këru àllaaxira te mooy jox ko lislaam jox ko suñu borom tabaraka wa taala bul fàtte nag sab cër ci àdduna kon nag mbokk yi yàlla nu yàlla boole ci ñi mu sopp te saxalal nu cofeel googu ba ñu dajeeg moom ci loolu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu